له الأراضي سبح كالتباغ soxna jaara bismil ilaahi ma jóg man la ilaha illallah sagub jigéen ñi ci dunya jaaratullah bismil ilaahi ma jóg man santi lillahi lillahi sagub jigéen ñi ci dunya jaaratullah soxna jaara bismil ilaahi ma jóg man la ilaha illallah sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullah bismillah ma jóg man sant lillah sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullah jaara bismillah ma jóg man sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullah ngir ñépp ko gàddul la ilaha illallah boole siyaare ka ñaanal jaaratullah ngir ñépp ko gàddul sant war di ko way boole siyaare ka ñaanal jaaratullah la jaara ngir ñépp ko gàddul la ilaha illallah boole siyaare ka ñaanal jaaratullah ñépp ko gàddul ko way maam boole siyaare ka ñaanal jaaratullah soxna jaara budul kono ko sunu maam Maryam la ilaha illallah ko ñépp jaaru jeyim kay jaaratullah budul kono ko sunu maam Maryam jaaratuna ko ñépp jaaru jeyim kay jaaratullah soxna jaara budul kono ko rawdatu maam jaara fi ruur ya daa xare xaar mu jaar jàllal kural bi jàllal jaara fi Porokhane na ñëw soxna jaara nee leen ko alhamdulillah la ilaha illallah baali man baala xaay maam jaaratullah nee leen ko alhamdulillah ñëw taxaw teggil ma matelas bi indi 16 bi teggil matelas bi alma 16 bi maam jaaratullah leele salaamun alaykum bu sa jaaratullah yaa danu Maryama yow maam jaaratullah sabnu Maryama ruuy la ilaha illallah lu ñëw fa yokkoon jaaratullah ibnu Maryam ruuhullah jaaratullah ولا يكون لممكن من الله ولا يكون لممكن من الله مام جارا مال نيوك سيارك لا اله الا الله يا غيرو يا جل يا لله يا غيرو يا لله مام جارا خل يا غيرو يا جل يا لله يا غيرو يا لله مام جارا خل يا غيرو يا سنتر يا لله سنتر يا لله jigéen ñu booyal nanu waaw nga bay beninde jigéen ñi booyal nanu waaw bay beninde
sabali jigéen ñu booyal naanu Mariama jël nga ndam li jigéen ñi booyal naanu waaw maam jigéen ñu booyal naanu Seex Mustafa Basiru bay moo la wayloo way wi jigéen ñi booyal naanu bay baninde bu so jaara maam jaara Mam Jaara am jaara Mam Jaara on xoral sa doom Mariama Jaara day karama Mam Jaara maam jaara amoo morom am moro yaa ko waral sa doom day karama soxna jaara jaara maam jaara Mam Jaara am jaara Mam Jaara kon xoral sa doom Mariama Jaara day karama Mam Jaara maam jaara amoo morom am moro yaa ko waral sa doom day karama soxna jaara jaara maam jaara Mam Jaara ko am maqaama Mam Jaara kon xoral keroog Mariama Jaara bisub xiyaama Mam Jaara ko am maqaama kon xoral keroog sabali jaara maam jaara Mam Jaara ko am tey ay junni Mam Jaara kon xoral sa doom jommal jinne Mam Jaara ko am tey ay junne yaa ko waral sa doom soxna jaara jaara maam jaara Mam Jaara sa arful jiimi jox na la jikko yu rafet rafet yéeme sa arful jiime jox na la jikko yu rafet na si yakal nga waa géej gi maam yakal nga waa jeere ba ñépp gi jël maam yóbba yoo fu joore soxna jaara yakal nga ba ñépp gi jël yóbba yoo maam baykat nga bay yoo dindandi jigéen ñi booy el nano nga bay bandinde mam jaara jigéen ñi booy el nano soxna jaara tëkkale la jigéen ñi soxna jaara xaw na ara mel ni Yàlla ki yaale soxna jaara ni Yàlla ki yaale Mbàkke ndimbal ki yërmande wa fatini Seex Muntaxa ngi la koy ñaan ba abadan yaay borom Tuuba ndimbal yërmande noo ngi la ko ñaan ba abadan yaay borom Tuuba nanu déglu ñu bàyyee kaddu gi ak sëñ Abdoulaye Diakhoumpa mi nga xamee ne Seex Mamadou Mountakha moom la boole ak sëñ Khadim Gueye mii mu ñëw ci soxna si ñu teewlu ngir yàlla sëñ Mountakha mi ngi lay nuyu di la jottali liggéeyu sëñ Khadim Gueye bii nga xam ne defe naa ne am nga ci xam-xam bu yaatu bam ko tàmbaleeg léegi mi ngi bëgg a yàgg yàlla def na liggéey bi sëñ Muntaxa da ko gërëmal ngërëm lu wóor a wóor tey sax bis bu xat la ci moom waaye li muy xat-xat génn na nuyoo moom gërëm ko ñaanal ko yabal ko ci dara ji mi ngi lay nuyu lu bare bare liggéey bi nag damay wax ne sëñ Xaadim sëñ Moustapha Bassirou mii borom liggéey bi moo ko ci boole
bi muy dégg kàddoom booba gisul jëmm ji waaye bi mu jàngee xasida ak soxna jaara gi sëñ bi dugg ci otoom dégg ko la ne nañ ma wool ki jàng xasida gi ñu woo ko mu fekk ko Touba mu ne ko yaa jàng xasida gi mu ne ko waaw lim njëkk a def ak moom ngir nga xam ne sëñ bi xolam sedd na ci liggéey bi mooy da ko ne nang ma fekk poroxaan danaa la may kër poroxaan mu ñëw fi poroxaan mu may ko fi kër ba noppi ne ko ndax jàng nga jigéen ñi boyal nañu nga bay ba ndindi mu ne ko déedéet mu ne ko nanga ko jàng ko jot na yemut foofu da ko ne woon danaa la wutal passeport service ngay tukki di yaatal liggéeyu soxna jaara bi ci biti loolu sëñ Moustapha bëggoon ci moom dem nañ ba ren yàlla moo ko dogalu tournée bi ma àndoon nag sëñ Isaaxa ñu koy def muy tournée nationale sëñ Isaaxa contacté woon na sëñ Xaadim mii ngir mu gunge ko ci tukki bi te booba xam naa ne sëñ Isaaxa yëgut loolu waaye sëñ Isaaxa mooy sëñ Moustapha moom ndax ñoo bokk ndey ak baay kon yéene sëñ Moustapha ja la sëñ Isaaxa bëggoon a dundalaat ci sëñ Xaadim bi mu ñëw fi nam daan ñëwee at mu ne mu yokk ko bi mu daataan ñëw liñ jàng ci ay basmala toll na ci 1,56 basmala 1,56 basmala yow xam nga ne 56 000 basmala defe naa ne njariñul basmala li mën a def cim réew yow kenn du la ko jàngal xam nga ko bu baax a baax jaawartu jàng nañ ci 352 sukuru jàng nañ ci 352 yaasin jàng nañ ci 3608 yaasin 3608 yaasin kaamil alxuraan yi jàng nañ ci 161 kaamil 161 kaamil xasiid ak as-sindiit jàng nañ ci 2,000 ak fanweer ak ñett ci xasiid ak as-sindiit yallaahu bil mustafa sindiidi yallaahu jàng nañ ci lu toll noonu asalaatu ala nabi jàng nañ ci 1,500,000 salaatu ala nabi loolu nag jort naa ne addina bépp xaj na ci mën naa defar lu ne ci addina ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ku julli ci man benn yoon dinaa julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon dinaa julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci man téeméeri yoon dinaa ànd ak malaayika yi julli ci yow junni yoon te su boobaa sa yaram araam safara ba ca tabbi kon 1,500,000 salaatu ala nabi mën na lu ne ci àddina sëñ Xaadim Gay ñëw na indi na liggéey bi ci mbaar mi wàcc na ko muy liggéey boo xam ne nag xam nga li xew sëñ Xaadim barab bii ñu nekk nga fekk fi soxna si barabu soxna jaara la moo ko moom sëñ Moustapha Bassirou moo ko fi def sëriñ Bassirou la sëñ Touba yebaloon ci dëkk bi ne ko sa maam daf maa feeñu wax ne dafa soxla ku ko wetti ma bëgg nga wetti li jël ma ko sëñ Bassirou ñëw fi ci ay jafe-jafe yu tar fanaan ci barab bi booba barab bi àll la bi sëñ Bassirou xëyee la ne Mouhamadou Fall alxuraan mi mu àndaloon Mouhamadou Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko barab bii fas naa yéene mu mel ne Touba mu ne ko mel na ni ba noppi sëñ Bassirou ne ko incha allah daal di taxaw ci projet wu Poroxaan doon dëkk njëkk a xalaat barabu soxna jaara di móol ngir tabax ko yàlla di ko dogalam sëñ Moustapha Bassirou wuutu ko taxaw ba li sëñ Bassirou bëggoon am Poroxaan doon ab dëkk infrastructure d'abord ñu godrone yoon wi ndax booba Poroxaan ñëw fi yombut mu delloo si ay nit fañ dëkkoon ci seen cosaan indi leen Poroxaan samp leen ñu nekk fi mu def fi ay école def fi forage def fi lépp lu ab dëkk di am bi sëñ Moustapha demee ba ci mujj gi nag yàlla taw feexal ko ndax sëñ Muntaxa nee na loolu xaas la nee na xalaatub daaray maam jaara képp bu ko sun borom fayee sëñ Moustapha ëllëg mu doy waxuma laa samp gi mu xalaat daara ji yàlla gunge ko ci mu samp ko le 5 mai 2005 la ko def ba ñu ngi ci 2023
doy na résultat ci sëñ Moustapha ak ndam ak barke soxna maam Jaara Modou Gueye mi fi njëkk a tari alquran sëñ bi nelaw soxna see ko yor soxna soosi yàlla barkeelal na ko ba jàngal na fanweeri maam Jaara yu mokkal alquran kon loolu doy na ñu ne sëñ Moustapha lii la fi def lim fi def ginnaawam lii la jur loolu doy na résultat rawatina li fi mokkale ci ay maam Jaara nga xam ne ëpp na ñetti téeméer ak ñaar fukk ak nangam di dem li fi bind ci kamil ci maam Jaara àgg na daanaka ci juróom ci téeméeri nit yoo xam ne bind nañu kamil ñooñu nag fii lañ ne ci li wër miir bi muy 8 hectares daaray maam Jaara 8 hectares ñu indi leen fi ñuy doomi jàmbur juróomi téeméeri maam Jaara ak juróom fukk di fi yeewoo ñu war leen di dundal di leen fóotal di leen woddu di leen lett di leen yor loolu ku ne xam na ne alal la koy def alal jooju koy def nag suñ borom mi maye jox na ko sëñ Touba ndax bi yàlla may sëñ Touba alxuraan da koo mayaale yi alxuraan di àndal yépp la ko may mu liktuhu sëñ bee ko wax hadiyatan wa sadaqa wa samanan wali yu di mu nafaqa wali yu di mu nafaqa yi fii ñëw yépp da ci tàbbi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne te ay waxam a gën a wér waxi kudut moom moo wax ne jullit ñi buñ dajee ñi ci gën mooy ñiy jàng alxuraan xam ko di ko xamlewaat ñooñu nag am nañu njamal ab yool ñiy jàngale alxuraan ay nit lañ lépp lu nit di soxla dañ koy soxla lu nit di bëgg dañ koy bëgg kon yow mi leen fekk si fii ba ñu teew fi ci liñ waroon a wuti nga tax demuñu wuti ko suñ borom da lay yéege ca ñoom yaag ñoom yéenay bokk yool soxna si bokk na ci li fi sëñ Xaadim Gueye ñoom indi dugub bi suuna indi nañ ci 48 sacs matelas indi nañ ci 104 yoo xam ne moom la teewal tey mu ñëw nag kon ma indil la ko waaw 48 dugub bi suuna 48 sacs 104 matelas wàcce nañ ko ci mbaar mi wax naa soxna Jaara Jaane aussi na ko enregistré danañ ko enregistré ci registre bi kon li nga xam ne nii mooy li ci am mooy indi nañu ko sëñ Xaadim a ngi nii mbooloo mi mu ko àndal a ngi nii yàlla def na nag lii bu ko yëkkatee addina bépp dañuy am yéene ànd koog moom at mu ne gis nañ ne day yokku am na yéene weesoog nun fii te loolu projet la boo xam ne incha allah ñu ngi ciy dox te projet bi jortu naa ne balaa yàgg sëñ Muntaxa dana ko ci jox ndigal ñu jaare ko ci sëñ Isaaxa ngir mu gën a mën a yaatal liggéeyub daara ji ci wet yëpp looloo taxoon bi mu dikkee ma ne faw ma ànd ak yow ginnaaw jóge na ci sëñ bi ñëw mu teew fi sa kanam jottali la liggéey bi nga ñaanal ko yàlla ci barkeb soxna jaara barkeb sëñ Tuubaa mi tax ñu di ko def at mu nekk luñ man ñu man lu ëpp lañ defoon ca at ma ko weesu suñ borom mën na ko kon loolu mooy kaddu yi nga xam ne doon naa ko ubbee jataay bi di la xamal ne mbooloo mi ñee ci mën a ñëw waaye wóor na ma ne ñi am yéene ñëw ëpp nañ ñii fi nekk waaye bu suñ Xaadim mi ñëwee ànd ak ñii rek doy na sëkk nga xam ne daal taxawaayam ci daaray maam jaare ji taxawaay bu yaatu la mel na ne wax dëgg yàlla am nanu ñu fiy ñëw di am ay taxawaay waaye moom mi buñ ko barilee rek foog naa ne luñ bëgg ci àddina mën nañ koo am ci dund ak lu ci aju am na ci yoo xam ne ay détails la yoo xam ne ay bagages yu sew sewaan du neex a lim waaye buy ñëw yi ci ëpp solo moom la ñuy enregistré ci registre bi waaye lu ne lay indaale nag du bàyyi dara kon kaddu gaa ngi noonu bisimilah. xanaa si ñëpp di la wax ni la sëñ Xaadim nee na ak jëwriñ jum ko àndal soxna maam Awa joxe na ndigal képp ku ànd ak moom fii ba déwén matelas yi ko Seex Mamadul Muntaxa jox ndigal ay jëwriñam yëpp sas na leen ni leen nanu continuer liggéey boobu ba déwén lii ñu indi ci matelas nee na da koo tàmbalee waaye xeeb na ko loolu ñu gaaral la ko waxaat ko sëñ Abdoulaye Diakhoumpa bi bisimilah. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu yaa ñi nga àndal defe naa wax ji moom la ci ëppoon solo sëñ Ablaye wax na ko xanaa lu baax daf lu doy rek géej ñi ngi lay nuyu di la sant di la ziar ak mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal ak ñi nga xam ne nii ak siwuñu sax waaye tamit ci sa njaboot lañ bokk naa sa njaboot moom ku ko doon lim defe naa tey di nga yéex a àggale ndax képp ku bëgg sëñ Touba képp ku taalibu sëriñ Touba rek sa xol sëriñ Xaadim bi mi ngi ci biir kon ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di la bëgg di naaw tam sa liggéey ndax li nga sosoo rek doy na yëkkati xasida sëriñ Touba yi comme ni ko sëñ Ablaye waxee
ba sax sëñ Moustapha dégg ko rek xolam sedd ci mu woo la sasaat la ci beneen sas loolu doyoon na law sas te kon tam ba ci yemoon tamit danaa moom tam ma nga ca waaram di bay rek ñun ñu ne ci suñu waar di bay te duñu la ëppal bu boobaa boo ci boole nag di laaj daara ji lan la soxla di ñëw di màggal si di indi ay xéewal yi te yàgg nga ko indi te saa su ne da ngay jokkoo ak waa daara ji lan ngeen soxla nee bi yoon de nangam ki nangam leen soxla andi nga fi nag lu nekk andi nga fi lu ne andi na fi ñebe ba bisaab sax andi na ko ci daara ji waaw dugub ji dañ koo soxla te dañ koy jëndi rek am na yeneen yoo xam ne nag soxla nañ ko waaye xaw na fee bari matelas yi mu andi tamit dem nañ ba am rupture sëñ Abdoulaye joxam paa ngi nii ñu dese woon moom laa ko joxoon 400 matelas dugal ko ci dortoir yi mu jeexal ay matelas kon xam nga ne soxla nañ ko yët nit nag dara borom daara loo ko yët baax na ci moom waaye yët ko li nga xam ne moom demoon na ba war ko jëndi loolu moo gën a neex kon sëñ Xaadim ñu ngi leen sant di la gërëm daaw jéeg defe naa ñëw nga fi ma jàpp ci sa loxo ak ña nga àndal yóbbu la ba ci dortoir yi booba sëñ Ablaye ñaar dortoir yi rek ñoo fi nekkoon te xam nga suñu yéene man ak yow keneen ku nekk ci daara ji ci li ñuy dox ak a wax ci daara ji mel ne li mu yayool mu mel noonu li sëñ soxna kër soxna jaara li mu yollool daara ji mel noonu ndax dëkk bi mooy dëkk soxna jaara waaye ku am dëkk tam da nga fa am kër mënoo dëkk ci dëkk bi yëpp sa kër bopp nga fay am kër bopp soxna jaara mooy fii ñu am ñun ñëpp yéen ñi ñu fi nekk ci kër soxna jaara ñu rafet lool dëkkukaay méngoog jamono lool ku fi ñoo xam ne fii mooy ko soxna jaara ma jiital la ba ci dortoir yam nga taxaw jàng fa maam jaar dëkk kër gi yëpp topp la ak ndongo yi ma ne la fii li tax ma la fi indi yow da ngay génn ci biti te da ngay dem ci ay géew yi di fa toog ki place yoo xam ne ay murit dafay nekk ak jullit de ci boole daara soxna jaar te dégg ko moom li sëñ Ablaye wax ci sëñ Moustapha ne koy dinaa la wutal sax jumtukaay bu la tax mën a dem ci biti di fa siiwal di fa jottali liggéey bi wala xaw ma yëgu ma woon loolu waaye boo fa demaatee nii tey da nga fa fekk yeneen yoo xam ne tàmbali nañ ko ba àgg na daanaka am ñu tàmbali ak yu ñuy bëgg a tàmbali kon nag yow tamit nañ la ci sas li si yëpp laay wax nañ ko ci sas bokk ko ay taalibeem ak bokki jullitam bokki muritam bu boobaa dina am lu ko doy sëkk ci fa mu toogati dafa jàngate dina ci wax ci kii baax bagage yi maam jaare kër maam jaare te loolu doon dara ci yow te am nga ci yéene ngi lay sant bu baax di la gërëm dinañ ko jottali sëriñ Abo sëriñ Ablaye dina ci jot ndong yëpp kontaan nañ ci yow saa soo ñëwee dañuy bëgg bañ xam ko daaw bi nga ñëwee defe naa daaw xama daaw ji soxna Fall Ndiaye ñoom soxna maam jaara jaag ñi ak soxna yi bokkal fii di ñu jàppale ci liggéey bi ñoom ñoo la recevoir oon fële ca mbaar ba kon ñu fi nekk ñëpp xam nañ nag yàgg nga ko def yàlla nga ko gën a man yaa ñi ngi ci àndal ñëpp sëñ Ablaye xam naa wax ji moom dañ ko mën a yemale foofu rek waaw te sant xool na ko ba ab bi ne ko yow Sëñ Tuubaa tax ma ko cey ba mu dugg na ko cey loolu nag bari nit ñu ko dégg de Sëñ Tuubaa nag am na cofeel dëgg la waaye jàkkaarloo yow wax na ko ne Sëñ Tuubaa tax ma bëgg dëgg la loolu woyofu dëgg la te loolu waxal na ko dëgg la kon soxna si ñaanal leen ñu yokk incha allah bu baax a baax projet yi ñu ko wax man bir na ma ne dana ko bàyyi waaw baax na incha allah ah waxoon naa ko de suñ bon dimbali ko ci ba ma ngay avancé bu baax waaw avancé na bu baax dolli nañ ci ñett yoo xam ne léegi ñu ubbi ko te am na yeneen ñu ci dolliwaat kon nag mu ngi noonu waaw li ñaan nag moom daal xam leen ne am naw sax lu yaat waaw dama laa dogaloon ci daraje Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké na la bu déwénee booy ñëw fii leneen ngay indi nii nga def nag sak la tiitar la ndax booy liggéey ci mbirum sëñ Touba dem ba li nga am nga di ko delloowaat si kër sëñ Touba kon yow xandeer bu demee ci waar wàcc la lii laa la waxoon defe naa ni boo ko xoolee mu ngi toujours ci internet ba jëmm ji toog it comme li ma wax rek de ko fasaalet ci xasida yi ndax cër bi ñëpp am ci soxna jaara la am ci soxna jaara sëñ Mat Dem mooy sama baay doy na sab doy na tiitar ñu ne geese waaye kuy sama mu ne sëñ Baara Mbàkke moom sëriñ Touba mu métti woon lool mu ba këram ba soxna sëriñam ba léppam jaandi ne fii ñun dong ak moom mu tëdd fi nekk fi tey ba ñëpp mën a dugg ci daara ji yal na yàlla guddal fanam kon nag dee ko ñaanal ci xasida yi ngir jëmmi sëriñ Touba ak soxna jaara moom ak Ayda Njaay Badaloo ñoo ko àndoon di ko liggéey ak sëñ Moustapha Bachir jërëjëf ca kaw ca kanam rek bu soobee sëriñ Touba
waaw ngoog واجهتك اليوم بما يديم لي ودا بما إلى احتواء بما من خير خاص لدراكي أنت سلالة الكرام ما أمانا وكرام وأنت ساعة الاغترام بلا امتحان لسلوكي وهيدا لدينا سميت سلبية أددادها قد نفيت